waxtaanoon nañ wala communiqué yi bureau bi def ak conférence des présidents yégal na Sénégalais yi ni am na benn proposition bu am solo boo xam ne ay député andi nañ ko fii pour ñu xoolaat li nga xam ne mooy constitution Sénégal di charte ndey réew mi ndey charte réew mi bi loolu amee it jaaral nañ ko fi ñu ko war a jaarale bureau bi xool na ba reconnaître ni c'est recevable ñu gaaral ko président de la République mu tontu it ci avis bi ma leeral fii ni kenn mësul jox président de la République benn ultimatum ndax tontoom du lu obligatoire du lu ko tënk bu ko neexee mu tontu bu ko neexee du tonk réunion conférence des présidents yéegal nañu ni ñi ngi xaar tontu président bu tontuwul ba délai bi jot li yoon wax mooy procédure bi day continuer loolu du ultimatum ñi bëgg a ut crise au sommet de l'État duñ ko utee foofu président tontu na tontu googu nag moom bu ko neexee mu garal ko askan wi li yoon wax mooy buñ ko jotee ñi nga xam ne ñoo def proposition de loi bi nañ leen ko yégal te yégal nañ leen ko ñuy fàttali nag ni lépp lu jëm ci révision constitutionnelle ñetti étape la phase initiative phase adoption phase approbation initiative bi mën na jóge ci président mën na jóge ci député yi bu dee voie parlementaire président bu ko soobee mu jël voie wu référendum directement comme ni ma amoon 2016 fii bu ko neexee it mu propose mu ñu andi ko assemblée waaye constitution bi may loolu président moo may ay député ñu mën a ñoom it yëkkati ne ñun dañuy proposer pour ñu modifier constitution bi kon kenn ëppale wu ci moroomam bu jaaree nag ci assemblée ñetti phase yooyu la phase initiative phase adoption phase approbation weesu nañu phase initiative ba ndax député yi gaaral nañ ko bureau bi recevoir na ko bind nañu président tontu na kon ñi ngi dëgmal phase adoption mooy plénière commission dina am ci commission yooyu bépp député am na sañ-sañu saytu def ay amendement am wax xalaatam buñ ko adopté ñu andi ko fii ci plénière buñ ko adopté plénière ba pare nag lañ koy delloo président de la république ndax procédure révision constitution dafa wuteek loi ordinaire wala loi organique ndax constitution bi la bu doon loi ordinaire wala loi organique buñ ko adopté ba pare dañ koy yónni président pour promulgation mais bu dee constitution dañ ci yokk benn étape mooy li ñuy wax après adoption dañ dem ci étape approbation boobu nag buñ ko adopté fii lundi prochain ba pare delloo ko président ca la am sañ-sañ moom ne pour approbation bi delloo naa ko assemblée te bu boobaa yoon dafa il faut ñu voter ko au 3/5 sinon approuvé wuñ ko su dee adoption bi majorité absolue rek la mooy 50% bu ñu ko wotee 51% adopté nañ ko mais bu dee approbation bu demee ci président mu delloosi ko fii il faut 3/5 sinon approuvé wuñu ko wala président te loolu mooy la voie principale ñu leeral ko président mun na ne man dama koy yóbbu ci référendum waaye référendum le projet adopté par l'Assemblée nationale la ñuy yóbbu référendum projet bi ñu adopté Assemblée nationale ba pare moom rek le président mën a yóbbu référendum mënatu ci laal benn article wala benn virgule mën na def recours conseil constitutionnel waaye mënatu ci laal benn article wala benn virgule kon ñi ngi dëgmal étape bu adoption ñiy wax ni dañoo foqati prérogative président mooy ñi bëgg a jaxase rek 2024 bii def nañ fi réforme constitutionnelle fii assemblée lañ def proposition de loi bi yàgg nañ koo def la ca des nag lu ñuy doxal la ndax réew mi ci démocratie ak ci yoon lay dox pouvoir yi dañuy liggéey bu ñu d'accordul am na fu mbaxane doonee benn fu ñu koy àtte loolu histoire mënu cee am xëccoo mënu cee am dóorante mënu cee am jàmm dina am ci réew ba mu mat sëkk ndax kenn ku nekk dina yem ci prérogative constitutionnelle am bu ko deful ñu dem fa ñuy àtte loolu jarul xulo kon assemblée nationale bii
dina def li mu war a def lépp ci li nga xam ne mooy ay prérogative am ci wàllu yoon ak wote ay loi assemblée ci ëppale cër ñépp ci wàllu révision constitutionnelle assemblée pouvoir constituant dérivé la ñaar ñoo moom pouvoir constituant bi mooy peuple bi suñ ko sollicité directement ci référendum direct wala assemblée nationale keneen amu ko kon lii luñ matoon a leeral la ci li nga xam ne moom la ñuy dëgmal muy projet bu am solo